الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اغفر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. tey ñu ngi bëgg a tàmbalee ci laa yuhibbu llahu al-jahra bis-suu'i min al-qawli illa man zulim. ñu ne aaya boobu wàcc na bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jékki na ak i saxaabaam. Aboubacar mi ngi ci biir kenn ñëw di xas Aboubacar di ko baamu xas ko ba muy ñetti yoon Aboubacar dal di tontu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñokket dal di dem. Aboubacar dal di koy dab ne ko yaa ngi dégg li ma waa ji di wax. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw bi nga noppee malaaka mi moo la doon tontul di la bindal ay yoon waaye bi nga commencé réponse rek di tontu malaaka mi dafa dem seytaane dugg te ma duma toogaaleeg seytaane. wala ñu ne xéewéer yi nga xam ne yàlla mi ngi doon wax ak ñoom di wax seen yu ñaaw di leen xas di leen wax ne muzabzibiina bayna zaalika loolu la yàlla bëgg a waxal julli ñi ne man naa loolu ndax may seen buur waaye nag ku man permettre-tuma ko loolu. alquran ne laa yuhibbu du sopp allahu yàlla aljaara bital bi suuyi ci lu ñaaw min alqawli ci wax illa man zulima ndareka tooñeef na ko lu may ki nga xam ne tooñ nañ ko. wa kaana masta dañ allahu yàlla samian di aji dégg wax yi aliman di aji xam jëf yi bu dee lu baax bu dee lu bon la. yàlla nag du jëf ju ñaaw ci wax rek la ko bañ ak ci jëf timit yàlla bëggul ñu wax lu ñaaw waaye bëggul tim ñu jëf lu ñaaw. in tubdu ndem feeñal ngeen xayran xiw ci xeeti jëf yu baax aw tufu wala ngeen nëbbu ko ngeen def ko ci suuf aw taafu wala ngeen jéggale an suuyin ci tooñaange fa inna allah yàlla kaana masdañ afuwan di jéggalaa koon qadirin di ajaatan. inna lazina ñaa ngi nga xam ne yakfuruuna danañu weddi billaahi ci yàlla wa rasulihi ak ab yonantam ñi nga xam ne danañu weddi yàlla weddi yonantu bi wa yuriduuna te ñuy namm an ñu fariqu buñ faselehaat bayna allaahi diggante yàlla wa rasulihi ak ab yonantam ñu bëgg a def différence diggante yàlla ak yonantum wa yaquluuna te ñuy wax nu'minu danañ gëm bi baadi ci lenn yonantu wa nakfuru te danañ weddi bi baadi ci lenn ñu ne dañuy gëm ñenn ci yonantu yi bàyyi ñenn yi te yàlla jàngalu nañu ci suratul baqara ne amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbi wal muminuuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin. ñii nag ñëw bëgg a gëm Muusa weddi Isa wala ñu bëgg a Isa weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg a tàqale yonent yi ne nu'minu bi baadi wa nakfuru bi baad wa yuriduuna ñuy namm an yattaxisu ñu jàpp bayna daalika ci diggante weddi ak gëm sabilan yoon bëgg a jaar yoon woowu ulaayika ñooñu ne gaay hum ñoom alkaafiruuna ñooma di way weddi xaqan ci dëgg-dëgg. xéeféer dëgg daal boo ko bëggee xam mooy ñii wallazina ak ñaa ñi nga xam ne amanu gëm nañ wa atadnaa xadoo nañ lil kaafirina ñeel way weddi ña adaaban mugal
muhiinan mu di borom ak doy dal yàlla préparé na leen mbugal moo xam ne dañ leen doy dal walladina ñaa ngi nga xam ne amunu gëm nañ billaahi ci yàlla wa rasulihi ak ab yonentam walam yufarriqu te fasalewuñ bayna ahadin diggante kenn minum ci ñoom ulaayika ñooñu ne gaa yi sawfa nuutiim xal nañ leen a jox ujuram yool seen ci fay wa kaana masa dañ allahu yàlla gafuran di jéggalaakoon rahiman di aji yërëm ñeel leen ci topp gi ñu koy topp yasaluka dana laaj la yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ahlul kitaabi yahud yi danañ la laaj an tunazala nga wàccee alayhim ci ñoom kitaaban téere min as-samaa yi bu tukkee ci asamaan yahud yi danañ ñëw laaj la ni ki Kaabu ibnu Ashraf ak ñu mel ni ñoom danañ ñëw laaj la ne la daal ñun balañ laa gëm nga wàccee téere boo xam ne dafay jógee ci asamaan mu ñëw ci ñun direct muy wax ak ñun nañu yonent bi yonentu la maa ko yónni jëm ci yéen su ko defee boo defee loolu danañ la gëm yàlla nag ne ko seen laaj yooyu bu mu diis ci yow ndax faqat saalu laajoon nañ seen bàyyi ñoom laajoon nañ Muusa ak bara lu gën a màgg min daalika ci loolu ndax ñoom waxoon nañ yàlla ne ko arina allah jahratan fa qaalu waxoon nañ ñoom yahud ni ñeel Muusa ne ko arina wan ñu allah yàlla jahratan ci janoo ñun daal balañ laa mën a gëm nga wan ñu yàlla ñu janoog moom xanaa loolu moo gën a màgg laaj gi ñu la laaj bañ waxee loolu nag fa axasatum jàpp leen asaayiqatu xaaju jibril gi ci mbugal leen xaaju gi jàpp leen ñoom ñépp ñu daldi dee Muusa daldi ñaan ne yow yàlla su fekkee ne dama génn ak sama ñoñ ñoom ñépp nga rey leen netti bi du neex kon nag maa ngi lay ñaan rek nga jégal leen Muusa ñaan ñu dekkeer fa axasatum jàpp leen asaayiqatu xaaju jibril gi bi zulmin ci sabab si tooñ seen ak weddi seen su ma taxasu bi nga xamee ne yàlla jéggal na leen ñu dekki amuñ ca yahud ñu bari caay-caay lañ su ma taxasu topp ñu jàpp al ajla yëkk wa ci jaamu ñu jaamu yëkk wa min baadi ma jaatum gannaaw bu dikkale leen albaynaatu layu leer ya ci ay kéemtaan yépp ne yàlla kenn la yooyu yépp ñu weddi fa afaw naa ñu jéggal an daalika ci loolu waatey naa ñun te jox nañ Muusa sultaanan lay mubiinan bu bir wa rafaanaa yëkkati nañ fawqahum ci kaw seen ak tuura doj wa yàlla yëkkati doj wi ci seen kaw bi misaaqiim ci kóllëre seen wa qul naa ñu wax lawum ñeel leen udxulu dugg leen albaaba dëkk ba sujjadan ngeen di way sujjóot sujjóot ak toroxlu waqul naa ñu wax ba léegi lawum ñeel leen laa taadu bu leen rëbbu fi sabti ci aset ja bu leen jéggi doyo bu leen rëbbu ci aset ja ndax yàlla dafa leen daan xéewal jën yi di ñëw te duñu rëbbu bu ñëwee daal di jël lu leen neex waaye nag mu ne leen sabti bokk ci ñu jéggi doyo wa axas naa ñu jàpp minum ci ñoom misaaqan kóllëre xaliidan guddi guñ dëgëral fi ma naqdihim ci fecc seen misaaqahum si kóllëre seen wa kufrim ak weddi seen bi ayaatillaahi ci kéemtaani yàlla yi wa qatlihim ak rey seen al anbiyaa yonent yi bi xayri xaqin ci lu dëgg ci tooñ wa qawlihim ak wax seen ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàkkarloog moom ne ko quluubunaa xol suñu ulfun aji tëju la du déggu ñi ngay wax yàlla ne déet bal li fi nekk tabaa linkaañ ne allahu yàlla moo linkaañ seen xol ak seen xel ba mënta dégg-dëgg bal li fi nekk tabaa linkaañ ne allahu yàlla alayha ci ñoom bi kufrihim ci sabab si wedi seen falaa yuminuuna gëmtuñu illaa qalilan ndari aji néew minum ci ñoom illaa qalilan lu may ndari aji néew ci ñoom ñooy gëm ni ki abdullah ibnu salaam ak ay saxaabaam wa bi kufrihim ci sabab si weddi seen yoonu ñaareel ndax weddi woon nañ Muusa weddi gu njëkk Isaa ñëw ñu weddi ko weddi ñaareel wa qawlihim ak wax seen innaa naka ñun wa qawlihim ak wax seen ala maryama ca maryama buttaana ay nar adiman yu mag ak fen yi nga xam ne fenaloon nañ ko maryama duudal ko ay duud yoo xam ne dara du ci dëgg yooyu yépp yàlla mere na leen ci wa qawlihim ak wax seen innaa naka ñun qatalnaa rey ni almasiixa masiix isa bnu maryama kay doomi maryama
ak wax yi ñu wax ne rey nañ isa ibnu maryama te rasulullahi ka yonentu yàlla ci seen oote te reyuñ ko yàlla ne wa maa qatalu reyuñ ko wa maa salabu salabuñ ko salab mooy bant yooyu nga xam ne danañ ko defal ko ay loxo nga xam ne mën nañ koo def nit dee ñu tëral ko ci ngir naqaral seen ñoñ wala mën nañ cee def nit ba mu dee comme ni ñu defoon Abdullah ibn Zubayr ni ko Ujjaaj defoon yàlla ne wa maa qatalu reyuñ ko maa salabu salabuñ ko walakin li fi nekk shubbiha niraloof na lowum ñeel leen wa inna alladina naka ñaañi nga xam ne ixtalafu wute nañ fii ci mbiram isa la fii shakkin aji lekk ak aji nekk lañ ci sikk minu bu tukkee ci rayam maa lahum dedd ñeel leen min ilmin ci xam-xam illaa lu fi nekk ittibaa dani topp njortu rek la ñuy topp wa maa qatalu rey ko yaqiinan ci dëgg ci góolu amuñ benn hóolute ci rey nañ ko wala rey ko bal li fi nekk rafaahu yëkkati na ko allahu yàlla ilayhi mu jëm ci moom kon nag li yàlla wax loolay dëgg yàlla nee na reyuñ ko waaye yàlla moo ko yëkkati mu jëm ci ñoom wa kaana masalañ allahu yàlla azizan di aji màgg ci nguuram xakiman di aji xereñ ci ay jëfam wa inna min ahlil kitaabi déet kenn ci ñooñob téere illaa li yumina na ndare dana gëm bii ci isa qabla mawti yi njëkk muy dee wa yowma alqiyaamati bés ci yakun dana nekk moom isa alayhim ci ñoom shahidan di seede kon isa moo leen di seede bés penc fa bi zulmin ci sabab si tooñ min alladina ci ñaa ñi nga xam ne haadu ay yahud lañ xaram naa xaraamal nañu alim ci ñoom tayibaati way teey uxillat dagalee foon na lahum ñeel leen tooñ yiñ tooñ moo tax yàlla xaraamal ci ñoom loo xam ne daganoon na ci ñoom ci njëkk wa bi saddihim ak fekk seen an sabilillahi wali si yoonu yàlla ak fekk gi ñuy fekk nit ñi ba duñ mën a agsi ci diine yàlla kasiiran fekk guddi aji bëri wa aqsimum ak jàpp seen riba ak jël gi ñuy jël riba wa qad nuhu te tere fa woon na leen ko anu ci moom ci tawraat yàlla tere woon na leen ca tawraat na leen buñ jël riba wa akilim ak lekk seen amwaale naasi alal nit ñi bil baatili ci nger wala bil baatili ci neen wa atadnaa xadoo nañ lil kaafirina ñeel way weddi minu ci ñoom adaabu mbugal aliman bu tar ñu di borom ak métital nger nag lu bëri la ñëw ci bureau mu leeral na ne kayit bi waroo ko am nga yëkkati million wala lu ko ëpp jox borom mu defaral la loolu mooy nger diine yëpp tere nañ ko ñëw fekk say nawle war a séddoo dara nga war ci am 50% nga joxe nger ñu jël 80% jox la ko diine yëpp tere nañ ko laakin li fi nekk araasixuuna way sax ña ca xam-xam fil ilmi ci xam-xam minum ci ñoom ni ki Abdullah ibn Salaam bi nga xamee ne nag gaa ñi ñëw nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ñoom Kaab ibn Ashraf ak ñu mel ni ñoom yonent bi di leen waar xir ca waar ko lool bi mu xamee nag ne ñii duñ gëm duñ nangu ñu ne ko waaw ñun buñ la dëggalut kan moo lay dëggalal yàlla ne laakin li fi nekk arraasiquuna way dëgguña way sax ña fil ilmi ci xam-xam minum ci ñoom ni ki Abdullah ibnu Salaam wal muminuuna ak way gëm ña ci muhaajirina ak lansaar yuminuuna danañu gëm bi maa ci la nga xam ne unzila wasilef ne ko ilayka jëm ci yow ñoon danañ gëm alquran te danañ ko dëggal wa maa unzila ak la wasilef ne ko min qablika ci njëkk sa ci ay téere ni ki injil ak tawraat wal muqimina ak way taxawal ña asalaata julli nee nañ foofu wal muqimina dafa waroon a daaf ci wal muminuuna waaye am na ñu ne xataala waaye lu ci mën a nekk rek wal muqimina am na ñu ne mooy taggal way julli ña asalaata ñi di way julli wal muminuuna way gëm ña billaahi ci yàlla wal yow mi ak digg ak bés al axir bi aji tàbbi ulaayika ñooñu le gaay sa nuutihim xal nañu jox leen ajral yoon aziman
bu di aji màgg yu di aji màgg te mooy aljanna innaa naka ñun yàlla awxaynaa wayu nañ ilayka jëm ci yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kama awxaynaa comme niñ wayu woon comme ñi nga xam noonu lañ waxi woon ilaa nuuxin jëm ci nuuxin wa nabiina ak yonantu ya min baadihi ca gannaaw wa awxaynaa comme niñ wax yoo woon tamit ilaa ibrahima jëm ca ibrahim wa ismaila ak ismaila wa isxaaqa ak isxaaqa nga xam ne ñaari doomam lañ wa yaquba ak yaquba nga xam ne mooy doomu isxaaqa wal asbaati ak sadiya wa isa ak isa wa ayuba ak ayuba wa yunusa ak yunusa wa haaruna ak haaruna wa suleymaana ak suleymaana wa aataynaa jox nañ seen papa daawuda mu nga xam ne mooy daawuda zabuuran téere bi ñu wax zabuur ci téere yi la bokk wa rusulan ak ay yonantu lam naqsusum solowuñ leen alayka ci yow ñii wax naa leen seen mbir ñii waxuma la seen mbir wa kallama wax na allahu yàlla Muusa ak Muusa takliman ci lu dul intervention takliman ak wax ci loo xam ne amul benn intervention yàlla nee na wax na ak Muusa ci wax joo xam ne sama diggante ak moom jaareluwuma ci kenn wa kallama allahu Muusa takliman rusulan ay yonantu mubashirina danañu béglee mbir mu ñuy woy béglee ci yoon ci képp koo xam ne gëm na wa munzirina mbir mu ñuy woy waare ci mbugal képp koo xam ne weddi na li allaa yakuuna ngir bañ a nekk li naasi ñeel nit ñi alallaahi ci yàlla waral yàlla xujjatun lay ndax ëllëg duñ mën a jàkkaarloog seen borom naan ko ñun de maa jaanaa min bashirin wala nadirin kenn béggaluñu kenn waaruñu moo tax yàlla yónni ay yonantu nag ngir dog lay baada rusuli gannaaw yonantu wa kaana masalañ allahu yàlla azizan di aji màgg ci nguuram xakiman di aji xereñ ci njëfam laakin bi nekk allahu yashhadu kooku wàcc na bi nga xamee ne yahudi yi weddi nañ oote bi yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam amuñ cee ne ko nag ñun ñooy borom xam-xam yi lu ñu wax nit ñi danañ ko gëm te sax te nag su fekkee ne seede wuñ ne yow yàllaa la yónni damay yaakaar ne sa oote bi du jëm kaw yàlla daal di wax ne laakin li fi nekk allahu yàlla yashhadu dana témoin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla dana seede ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonentu la bi ma cere nga xam ne anzala wàccee na ko ilayka jëm ci yow te mooy alquran yàlla dana seede ne moom moo la yónni te dëgg la anzalawu wàccee na ko bi almi yi ci xam-xamam wal malaaykatu malaaka yi tamit danañ seede de yashhaduna danañu seede ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa kafa doy na billaahi ci yàlla shahidan aji seede su fekkee témoignage rek la ñuy wër ba am yàlla doy na témoignage inna lazina ñaa ñi nga xam ne kafaru weddi nañ billaahi ci yàlla wa saddu ñu fekk nit ñi an sabilillaahi walis diine yàlla di jaar diggante nit ñi ak diine ji ci nëbbu melow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yu mel ni yooyu qad dallu réer nañ dalaalan réer baidan bu di aji sori dëgg inna lazina ñaa ñi nga xam ne kafaru weddi nañ yàlla wa zalamu tañ tooñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci nëbbu giñ nëbbu meloom lam yakun nekkul allahu yàlla li yaxfira di bàyyi lawum ñeel leen wala li yahdiyahum te jubanti mu leen tariqan yoon illa tariqa jahannama lu may yoonu jahannama danañ ca tabbi xaalidina way sax lañ nag fiyaa ca safara soosu ca jahannama jooju wa kaana mas abadan dappet wa kaana masdañ zalika loolu yàlla dig leen alallahi ci yàlla yasiran di aji yomb ci mu bëgg leen yaa yow naasu yéen waa Makka qad jaakum dikkal ne leen rasulun yonantu te mooy yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam bil xaq ci dëgg min rabbikum ci tukkee ci borom seen fa aminu gëm leen te ngeen jublu ko xayran mooy aji gën lëkkum ñeel leen wa in takfuru ne weddi nañ yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam weddi alquran fa inna lillahi aji sax la ñeel yàlla maa fi samawaati li nekk ci osamaani juróom-ñaar wal ardi ak suufi juróom-ñaar ci nguur ak ci bind ak ci moomeel ak lépp moo ko moom wa kaana masalañ allahu yàlla aliman di aji xam bindee fi xakiman di aji xarañ ci jëfam yaa alal kitaabi yoon ñu njiil nasaraani la ci nam laa taxlu bu leen jéggi doyo fi diinikum ci diine seen bu leen jéggi doyo booy wax lu ngeen warta wax wala ngeen di def lu ngeen warta def
wala taqulu bu leen wax alallahi ci yàlla ila alxaq nare wax juy dëgg innama almasihu na almasihu isa ibnu maryama kay doomi maryama isa ibnu maryama kay doomi maryama rasulullahi yonentu yàlla la wa kalimatu kàddoom ga alqaha jotoon na mu ko ilaa maryama ci maryama wa ruuxun te ruuxulu borom ruux la minu bu tukkee ci yàlla loolu mi ngi mel ni naaqatullahi ak yu mel ni ñoom rek néegi yàlla yi yépp ay néegi yàlla la waaye yàlla jégleel na ci ab néeg naaqatullahi ak yu mel ni jàppee leen ko noonu rek waaye bu leen ko yëgal feneen fu du foofu fa aminu gëm leen billaahi ci yàlla wa rasuli ak yonentam wala taqulu bu leen wax mukk ne yàlla yi salaasatun ñett la loolu ngeen di wax naan maryaama yàlla la isa yàlla la yaayam yàlla la ak yàlla soo di ñëw ci laqad kafara alladina qaalu inna allaha thalithu thalatha wax jooju na ngeen ko bàyyi wala taqulu bu leen wax ne yàlla yi salaasatu ñett la intahu day leen xayran moo gën lakum ñeel leen bàyyi leen wax jooju na ngeen génn ci wax ji ngeen di wax naan yàlla yi ñett la innama allahu nara yàlla ilaa innama allahu naka yàlla keñ ilaahun yàlla la waaxidun bay benn subhaanahu tudd na ma ak sell la ak sellam an yakuna mu nekk lahu ñeel ko wala dun doom qul wallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad yàlla jurul te kenn juru ko lahu ñeel na ko moom yàlla maa fi samawaati li nekk ci asamaani juróom-ñaar wa maa fi l ardi ak lépp lu nekk ci suufi juróom-ñaar wa kafa doy na billaahi ci yàlla waxi wakiilan kuñ joñile ay mbir yàlla doy na ci loolu doy na seede jëm ci loolu lan yastankifa du jombulu almasiixu masiixu an yakunu mu nekk abdan jaam lillaahi ñeel yàlla masiixu du jombulu du rëy-rëylu mu nekk jaam ñeel yàlla wala almalaayikatu du càggan malaaka yi almuqarrabuuna ña di wañ jegal ñi jegeel masiix du rëy-rëylu nekk jaami yàlla malaaka yi itam li ñuy jege yàlla ay jaam rek la ñuy nekk du ñu rëy-rëylu mukk ci bañ a nekk jaamu yàlla wa man yastankif ku jombulu ku rëy-rëylu an ibadati yi walis jaamu yàlla wa yastakbir tam rëy-rëylu fa sa yaxshuruhum xal nañ leen a fang ilay ñu jëm ci moom jami'an mbir muy aji boole ñoom ñépp danañ leen fang ñu dem ci kalam borom bi te boobaa ay jaam rek la ñu nekk in huwa illa aatiya rahmaana abdan amul kenn koo xam ne dana dikkal yàlla lu may jaam lay nekk fa amma alladina nag ñaa ñi nga xam ne amanu gëm nañ wa amilu tañ def as-saalihaat yi farata yi ak naafile yi fa yuwaffihim danañ matal ujuroom seen yooli jëf yépp yàlla dana ko matal wa yaziduhum dana dolli leen min fadli ci nganeelam jox leen loo xam ne bët mësu koo gis nopp mësu koo dégg te mas sa toq ci xolob jaam yooyu yépp yàlla dana leen ko faye wa amma alladina nar a ñaa ngi nga xam ne istankafu rëy-rëylu nañ wa istankafu jombulu nañ wastakbaru tañ rëy-rëylu walis jaamu yàlla fa yuazibuhum dana leen mbugal adaaba mbugal aliman ñu di borom ak méttital mbugal mu métti dana leen dal wala yajiduna duñ fekk lawum ñee leen min duni laahi ku du yàlla waliyan aji jañ mbugal wala nasiran du aji dimbale ba tere leen li leen yàlla nan teg seen kaw yaa ayyuhan naasu yéen xeetu yontu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam qad jaakum dikkal ne leen burhaanun lay min rabbikum bu tukkee ci borom seen foofu lañ waxee ne nag turi yontu bi sallallahu alayhi wa sallam yi burhaan ci la bokk ndax qad jaakum burhaanun kii yàlla yi min rabbikum bu tukkee ci borom seen qad jaakum burhaanun min rabbikum wa anzalnaa wàccee nañ ilaykum ci yéen nuuran leer mubiinan bu bir ba léegi nuuru ci tur yontu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax leer gi fii dañ ci nam mooy yontu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa amma alladina nag ñaa ñi nga xam ne amanu gëm nañ billaahi ci yàlla wa'tasamu te ngoy bii ci diineem ak ci téeréem fa sa yudxiluhum xal na leen a tàbbil fi rahmatin ci yërmaane minu bu tukkee ci moom wa fadlin ak ngëneel wa yahdihim te dana jubal leen ilay ñi jëm ci moom siraatan yoon mustaqiman ba aji jub te mooy diine islaam yastaftunaka dana la ubbe dana ubbi loola yastaftunaka dana ubbi loola ci mbiram kalaala qul waxal allahu yàlla yuftikum dana ubbi leen fil kalaala ci kalaala inimaru ndam waay xalaka deena laysa lahu deddi ñeel ko wala dun doom kalaala bu ko waxee mooy ki nga xam ne deena waaye bàyyiwut ay waajur bàyyiwut ay doom bàyyiwut itim jabar ci xeeti kalaala yi wala wu ñeel na ko uxtun mbokk mu jigéen
su fekkee nit ki dafa dee bàyyi benn mbokk bu jigéen falaa ñeel na mbokk mu jigéen moom nisfu maa taraka genn wàllu lam bàyyi wa huwa moom su fekkee ne moom it ki nga xam ne mooy donn góor la ki dee jigéen la yarisuwaa dana ko donn boobaa alal ji yëpp lay donn gis nga bu fekkee jigéen la genn wàll la waaye bu dee góor lépp lay donn in lam yakun dem nekk laa ñeel ko wala dum doom su fekkee ne nag ndaw si amul doom su amee doom nag góor gi dootu am dara fa in kaanataa nam nekk nañ ñiy donn nag isnatayni ñaar yu jigéen wala lu ko ëpp falahuma ñeel na leen sulusaani ñaari xaaj boobaa alal ji bu ñu ko xaajee ñoom ñaari xaaj la ñuy jël bàyyi benn ba maanaam su fekkoon ne juróom benn fukk la ñoom dañuy jël ñeent fukk yi bàyyi ñaar fukk yi mi maa taraka ca lam bàyyi wa in kaanu nam nekk nañ nag ñuy doon ixwatan di ay mbokk rijaalan ay góor wa nisaan ak jigéen kon fa li zakkari ñeel na góor mislu haddil unsayni kem cëri ñaari jigéen yu bayinu dana biral allahu yàlla lakum ñeel leen ay diineem ak ni mu ko bëggee an tadilu ngir ngeen bañ a réer wallahu yàlla alimun aji xam na bi kulli shay'in ci lépp lépp lu ngeen di lépp rek yàlla xam na ko te leeral na ko kon ku juum yaa juum wala ku bañ a topp yaa bañ a topp bokk na ci miraas nga xam ne lii wàcc na ci jaabir yàlla leeral ko ndax nit ñi jubee ci allahuma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman lépp lu ci dajeeg yool yàlla ñu ko yàlla fulal lépp lu ci dajeeg njumte yàlla ñu ko yàlla jégal te labal ko ca géej jéggalam ja seen mbokk seen xarit Mouhamed Omar Niass moo leen ñu defal tafsirul Quran al-Karim fii ci markaz Nasiril Haq bil Haq li tahfizul Quran al-Karim wa ila liqaa'in aaxar wa aaxiru da'waana an alhamdulillahi rabbil aalamiin. الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي